أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين. sëriñ bi nee na maa ngi leen di dénk di tàmbalee tey ak lu topp ci tey li des ci seenu dund lépp ñu taqoo ak liñ ñu tànnal te mooy li ñu sunu borom subhanahu wa taala tànnal ci ay jikko minal axlaaq te loolu mooy makaarimul axlaaq. makaarimul axlaaq mooy jikko ju rafet mi ngi feeña nag ci sa jëflante ak sa moroom. sa ubudiya mi ngi feeñe ci jëflante ak sa boroom waaye sa jikko ju rafet mi ngi feeñe ci jëflante ak sa moroom. nit la muy gën a nit nag mooy lum lay wax ci lu rafetut te doo ko ko wax, lum lay def ci lu rafetut te doo ko ko def, lum lay xañ te doo ko ko xañ. gisin gu rafetut bu muy am ci yow te doo ko am ci moom loolu la nit tiime moroomam te loolu mooy jikko ju rafet. sun boroom nee na nag loolu la ñu tànnal te nañu taqoo ak loolu. bu la kenn woo ci defante maa la gën a nàngam joo gis rek ka koy wax jégul bàyyi ko ak jikkoom yow nga téye sa jikko ju rafet ji nga am te jëflante ci ak moom. bu la nit merloo mukk ba nga fekk ko ci jikkoom su boobaa rek da ngay daal di génn li nga xam ne moom mooy makaarimul axlaaq. koo xam ne ci làmbatu rek ngay jëf doo laajte ba teg ci jëf ji fu leer doo ci jëlee dara nee na buñ nee bay fay baa ñuy gërëm dañ lay teggi. daane bu leen sàkku mukk tedd nga ci lu dul ngeen sàkkoo ci ragal yàlla. wala tatlubul karama bi xayri taqwa te wax ne fa innal karama huwa taqwa. tedd ngay àdduna aajo joo am man koo faj lépp di jàppande ci yow fàgg ko war na la waaye bu mu dox sa digganteeg nag ak ragal yàlla. mooy sa bépp jëf ak sa bépp jëflante na nga cey bàyyi xel sunu borom subhanahu wa taala. bul jékku mukk nit ci xel mu rëy moo ko ëppalee ba tax nga nax ko. bul jékku mukk nit ci sa doole joo ko ëppalee ba tax nga gaañ ko. bàyyil xel sunu borom mi nga xam ne moo leen bokk ëpp doole yéen ñaar te di leen àtte ëllëg. sa tedd ngay àdduna daal bu ko wuti mukk ci kaw not say moroom wala lor leen wala gaañ leen ci kaw seen àq. looy fàggu rek na nga ca booleeg ragal yàlla te la cay ak ragal yàlla mooy fàggoo ko ci na ko suñu borom gërëm loo. te neen loolu sax dëgg-dëgg moom mooy tedd nga. tedd nga mooy looy terloo te yàlla jéppiwu la ci jaami yàlla yi jéppiwul la ci. bari na ko yor lu muy terloo te yàlla jéppi na ko ca jaami yàlla yi jéppi nañ ko ca. ngir wutiin wa ak yorin wa ak nam cey defe tasarruf. daan na it bu leen sàkku mukk xizza bu dul ngeen sàkkoo ko ci yàlla mi am cër te di ko joxe. ndax seytaane dafa waxoon sut borom ne ko sa jaam ñii nga xam ne ñoo tax nga génnee ma ci sama tedd nga ji ma nekkoon ak cër bi ma joxoon ñi tax nga summi ma doyedal ma danaa leen jóge ci seen kanam danaa leen jóge ci seen ginnaaw danaa leen jóge ci seen ndeyjoor danaa leen jóge ci seen càmmoñ danaa fexe ba duñu la sant danaa fexe ba wàcci leen ci yoonu njub wi. seytaane kon ñeenti xibla yëpp wax na ko muy jóge ñu ci kanam ak ci ginnaaw ak ci ndeyjoor ak càmmoñ. nim ñu jógee ci suñ kanam mooy day bëgg a dox suñ digganteeg jëfe ndigali suñ borom yim ñu sant. bépp ndigal bu yàlla santaane seytaane dana bëri yow lu mu mën ngir nga bañ koo def. soo ko ëppee doole ba def ko rëcc nga ko foofu ci jóge gi mu la jóge ci sa kanam. waaye dana lay jaar ci sa ginnaaw mooy bëgg laa jañax ci tere yi suñ borom yi lu mu mën ngir bëgg laa def loo tere yi. soo bëree moom ba mucc ci tere yi kon buntu boobu ba tey sakk nga ko. waaye bi mu la bëggee jëfloo nga rëcc ba jëf daf lay dikk ci ndeyjoor ngir bëgg jëf ji nga ngistal ci gis ci sa bopp ngistal ci ba du sell ngir mu yàqu. foofu boo ko fi rëccee da lay ñëwaat ci sa càmmoñ ngir bëgg na jëf ji kon nga naw ko comme yow jëf nga ko te sellal nga ko léegi nag loolu moom xamal ne lu rëy la ngir bëgg nga naw ko te soo ko nawee rek suñu borom delloo la ko.
waaye nag fim ñu jaarut mooy suñu suuf ak suñu kaw buntu yooyu moom jaaru fi ñun tam foofu lañuy jaar ngir mucc ci moom li ñuy jaare ci suuf mooy fu ñu toll ñuy këpp suñu jë ci suuf di sujjootal aji kawe ji di ko bàkk di ko kañ di ko ñaan ngir mu jéggal ñu suñuy bàkkaar fu ñuy toll nañuy jéggalu suñu bàkkaar bu ñu seytaane di ëpp doole ba di ñu moyloo yàlla it bum ñu tee mën a tuubal suñu borom subhanahu wa taala ndax moom sax lu mu ñàkk a tuubal yàlla moo ko xañ bi ci des mooy bunt bi ñu tiim muy fu ñu toll ñu yëkkati suñu loxo di ñaan suñu borom ngir jot ci yërmandeem ndax suñu néew doole xamal nañu ne aljanaam mënuñ koo jëf luñ jëf-jëf rek yërmandeem rek moo ñu mën a jàllale bis la ko sooboon rek mu def nga gane àdduna bis la koy soob rek ñu jël si la yóbbu te ci sa jëf ngay tëdd ba keroog saa di taxaw ci say jëf ngay fay lañ tey àq ci say jëf ngay jéggee siraat ngir tàbbi aljanna kon xam nga ne loolu loo ca def doyut bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin sant sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonente bi muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam sant xadimu rasul sunu yaakaar ak ëllëg moom mi nu dugal ci diiney islaam di ziyaare mboolem xulafaa yi ngànk tarixa yi ak ñi ngànk lislaam ji comme ci mën a doon ci Sénégal di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yim naalal Sëriñ Tuubaa sunu borom def mu eggale ko ban ànd ko ak moom te lépp ngërëmal Sëriñ Tuubaa imam sëñ Moustapha ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di sant sëñ Baara Mbàkke am Sëriñ Dan mu imaamu ratib di sant ñi nga xam ne ñooy liggéey ci jumaa ji yépp gis nañ seen taxawaay bu baax a baax guddeeg bëccëg sëñ Moustapha xutba bi nga def nii ku ci yemoon rek mu doy ndax làmboo na lépp ci lépp lu ñu war a def ci lu baax dëgg yàlla yeete nga ma si cee duy ren ba déwén tubaarkalla yàlla na la yàlla fay nga siyaareel ñu sëñ Moustapha bu baax a baax ak sëriñ Basiru Sylla ñoom it li leen war ci diine ji ñu ngi koy def bu baax ñu boole ci ak maandu gu am solo goo xam ne sunu borom noonu rek la bëggee ku ni jiitee bindeef yi ci wàllu lislaam kon nag mbokk yi ñu ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di bal àq ñëpp di leen balu àq di leen xamal ne fii ren teew nañu fii nañ fa daan teewe yàlla nañ fi teew naga ni déwén wax ji nag sëñ Moustapha wax rek mooy xayru dunia wal axira fi xaslatayni al ghina wa tuqa wa charru dunia wal axira fi xaslatayni al faqru wal fujur ci loolu lañ bëgg a waxtaanal tuuti maanaam mooy ñaar yi gën ci àddina moo di ak amu xol amu yàlla amu lu baax ak ragal yàlla la ca yées nag ñaar yi ca yées mooy ak ñàkk goo xam ne ragu xol lay doon ak ku kàccoor te yii rek moo fi am kon nag ñu jéem a góorgóorlu bu baax a baax dégg nañ sëñ Moussa li mu wax sunu boroom ba mu nu joxee xel la wàccoo ak nun fekk nanu fii itam ñu tegtal nu yoon wi won nu ko ku mel ne Sëriñ Tuubaa joxoñ nu ab joxoñ di ñu jàppaloo sunu borom ragalloo yàlla ñuy liggéey di jaamu yàlla di def lu baax di yërëmante di jàppalante loolu yaakaar naa ne mag ñee ca lañ nekkoon ca la ñu tegtal loolu nag yaakaar naa ne tegtal bu leer a leer la ca des mooy jamono dafa dem nag ba soppiku gi kenn ku ne gis na ko waaye bu la sunu borom joxee xel moomee jëriñoo rek lañ ci war a def moo di
booba la wàccoog noonu du wàcc mukk ci moom ci jëmmam naan la defal nii defal nii xel moomu ma la jox nga xam ne boo ko seetee ci alxuraanu karim suñ borom ma ngi koy junj yaa ulul albaab laalakum taaxiluun noonu kon alhamdulilah nu jéem koy jëriñoo ga ca gën nag moo di nekkul ci ay waxi kese jëf ju rafet ju sell lañ ñu digal ñu def ko loolu moo gën ndax réew moo xam ne dem nañu ba daaniki rek boo ko dee seet ak réer gu métti am na fi wala ak réeroo gu métti am na fi wala ak namma réeroo gu métti am na fi loola nag kenn ku ne fa nga toll ci sa bopp fa nga mën a sàmmal sa bopp sukkandiku ci waxi Serigne Touba ji ci joxañ bi mu ñu joxañ ndigal li mu ñu digal nga teg ko ci sa kanam waxtu wu ne di ko xool di mel ne foo toll mel ne Serigne Touba mi ngi sawet foo toll rek jàppal ne Serigne Touba mi ngi sawet jàppal ne Muhammadu Rasulullah mi ngi sawet ca lam la daan digal ci hadis ya ci alquranu karim ma tax xam lu baax a baax la te ñu jàngal gone yi ndax jamono àgg na foo xam ne wax dëgg yàlla jaxasoo na torop boo génnee du mat sax fukki minute sa kër da nga daal di gis jikko yi ci mbedd mi ñu tàllal ko ci mbedd mi jikko yoo xam ne wax dëgg yàlla gënul ci jikko Serigne Touba yi dëkkam bii nga xam ne lislaam a taxoon mu sos ko sonn ci daj ci lu ne ñi ko fi wuutu daj ci lu ne ba ci fu mel ne fii nga xam ne mooy dëkku Cheikh Mamadou Moustapha mu yebaloon ko ne ko dem leen ak sëñ Cheikh Mamadou Fadl sëñ ma Roqee Bousso sëñ ma Samba kenn ku ne mu dégte dal la fenn ne la dem leen di liggéey day jaamu yàlla tey siyaare si Touba loola day yaakaar naa ne nan waroon a dëkke fii ak Touba nga xam ne Touba mooy fi gën a doon Serigne Touba te yàlla natt ko ca mu am fanweeri at ak ñett lu ko jege ci loxol tubaab bi te loola alhamdulilahi rabbil alamin di Touba al mahrousa dëkk bu ñu fonk nam bëggoon ku ñu dëkkee nga xam ne lislaam dong nga taxoon mu sos ko muy lu jafe ci dëkk yi dëkk boo xam ne lislaam a tax ñu sos ko yaakaar naa ne nam bëggoon ñu dëkkale ko ci day bu dellu si woon wax dëgg yàlla du ci bëgg waaw ndax dëkkin wële lañ ko dëkke façon bu ne lañ ko dëkke dafa war a ànd la Sëñ Tuubaa bëgg mooy dafa war a ànd ak yar ak i teggin ndax loolu la jàngale yar ak i teggin nekk ci aw yu waxtu wu ne di wut ay makaarimal axlaaq ni ko sëñ Moustapha waxee léegi waxtu wu ne waaw nekk foo xam ne ñu fekk la fa ak ñu bett la fa ñooy yem ak bu la fa Sëriñ Tuubaa fekkoon ñooy yem bu ndoxoon noonu rek yaakaar naa dana baax kenn ku ne itam boo xëyee wala ay bis gu ne war ngaa xalaataat li nga weesu ay bis gi li nga weesu ndax la nga ca def baax na wala déet loolu la ñuy wax examen de conscience maanaam def examen sa bopp xalaat sa bopp ci sa biir kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp ginnaaw yàlla yaa gën a xam sa bopp sa biir bu ko defee nga xool loolu ndax la nga ca def baax na wala baaxul ndax yàlla nañu yàlla musal ci ña nga xam ne kenn ku ne da ngay jàpp ne sa bopp moo la bàyyi ci sa morom te loolu bari na léegi loolu ci bari seen bopp moo leen bàyyi ci seen morom seen bopp te loolu du ànd kon alhamdulilah rabbil alamin ñu jubbanti bu baax a baax a baax da ngay toog ba jant so ñëpp dajaloo ci kanamu télévision ndax moo xew ci xale yi ñu taal ko ñu seet heure yi nga xam ne ci lañ gën a seetaan ñu gis ay mag yoo xam ne ñu ngi leen di wooye ay kilifa ñuy waxtaan di wax yu ñaaw waxante yu ñaaw wuñante yu weex waxante waaw di xuloo nga xam ne day mel ne le sëriñ bi tey la Muhammad le sëriñ suñu borom tere ca hajj ba wala rafasa wala fusuuxa wala jidaala fi l hajj lu mel noonu nag dafa mel ne safaan ba lañ jël indi ko ci télévision yi di werante ci ay mag yoo xam ne kenn ku ne loo seet ci lu ñaaw nga yàq ko sa morom ngir sa soxla sa àddina ngir sa xalaat sa àddina ngir sa poñet sa ngay am ci àddina bu ko defee xale yi nu ñuy def lii de moo yàq réew mi xale yi nu ñuy def kon loolu bu fekkente ne am na ministère éducation loolu da koy desservir wax dëgg yàlla kon munoo ne da ngay jàngal say xale ba pare xale ya nga xam ne yaa leen di jàngal ñu lay seetaan nga xam ne ñu yaa war a doon seen royuwaay te matoo ko te waxtu wu ne la nga leen war di digal yaa ngi koy weddi
te xale amul lu dul la mu gis bu ko defee la ñu gis ci télévision yi sax wala ñu gis ko feneen bu subaa ca la ñuy foyee bu ko defee loola bu yàggee daf leen di yàq kon alhamdulilah loolu itam ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax di ñaan loola mu deñ ndax processus la boo xam ne topp nañ ko lu jafee dindi lay doon ndax télévision yaa ngi gën a bari te kenn ku ne dafa mel ne ci sa nopp dégg ca safaan ba mooy gën dégg ca lu baax loolu itam wax dëgg yàlla ay jikko la yoo xam ne bu ko defee nag ñu toog fii di sëgg ak a siggi di julli dëgg la sax ñu ci bari loola dëggal nañ ko waaye am na ñoo xam ne nag dañ koy def rek ba pare ne tubaab bi daal ñu gis ne ñoom ñoo gën a fonk doomu aadama bu ko defee nga ne tubaab bi de bu gëmoon yàlla bu gëmoon yonent bi nangam ak nangam loolu rek ko yàqal fekk yow miy wax loolu ndax gëm nga yàlla ndax gëm nga yonent bi da ngay fexe ba gëm yàlla gëm yonent bi te boo ko gëmee doo ko mën a booleeg yeneen caaxaan yi mënut a nekk boo gëmee Serigne Touba doo ko mën a booleeg yeneen caaxaan yi mënut a nekk ndax Serigne Touba ku ko gëm wala ku gëm lislaam da nga war a gore am jom gor mooy day rusa def dara da koy jom ba def dara waaw jom ji it doo wax wala nga def loo xam ne bu fa ab yar nekkoon ca wet ga doo ko def loolu it àndul ak jom te day kenn ku ne gis na ko ne loolu moo bari lool kon nun mën a soppi suñu bopp Cheikh Mamadou Moustapha ca jafe-jafe ya ndax wuutu Serigne Touba dafa jafe ca jafe-jafe ya man li may faral di wax mooy bu indiwul woon Touba Serigne Touba naka la Touba di mel kon ña ca tegu itam lañ ca war a teg ñu teg ko ca sunu maam Cheikh Mamadou Fadel ña ca tegu ñëpp ba ci sëñ Muntaxa kenn ku ne la war nga def ko la sëñ Touba jaral la sa bakkan nga def ca la nga war a def lépp muy kiimaan kon nag ñooñee nañ leen toppandoo topp seen ginnaaw ndax mosunoo bàyyi benn yoon ñi ngi yeddaate ñi ngi yeete wax dëgg yàlla kon nag ku leen di tuddoo da nga nit ki boo koy tuddoo da nga koy jéem a niru ndax Serigne Touba mi nga xam ne dafa gëm yonent bi daf ko roy ba mu may ko li mu may waaw ba mu am ay kiimaan ba mu mën a dajale lii mu dajale dëkk boo xam ne da nga koo sos ngir lislaam matul siècle mu nekk ñaareelu dëkku réew ma ci économie ak ci population loolu yaakaar naa ne ñi ko yàlla jagleel bariwul kooku bu ko neexee mu ne illa qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin firi yi bari na léegi firi yi bari na lu jafe woon la nag bu njëkk ndax nit ñi xamuñu ko woon li ki nga fekkeel mu wax dara te loola jotagul doo ko mën a xam waaye léegi ñun yaakaar naa ne kenn ku ne ci sa wàllu bopp ci sa jëmm rek mën nga caa firi lu mel noonu ci bi nga féeteeg Serigne Touba fekk bi nga nekkee ñu gën a góorgóorlu ci wàllu googu te yar xale yi jàngal leen ndax dëkk bi kat ci kanam tuuti xale yi buñ wéyee nii yaakaar naa ne dana am di phénomène boo xam ne dana jaaxal ñëpp ndax foo jaar yaruwuñu donga daara moo war a gën a ab donga daara warta gën a réew te léegi boo koy seet wax dëgg yàlla ku waxal dëgg mooy xale yi yaruñu leen njàngale nag dafa war a ànd ak yar loola ci Serigne Touba lañ ko tàmbalee ba mu ca Mbàkke Kajoor ba mu ne ku fi jàng rek indi woon mën ngaa dellu lu mel ne taxoon ñuy wax waaw ab yar da cee war a ànd ab yar waaw yar ba moo nu jox lii maqaama mii yoon wi am tey ab yar a ko fi indi mag ña loolu lañ defoon daawuñu si xool ba fas dell ak yéene di jëf waaw la ñuy xalaat ca gëm ko moom la ñuy jëfe bu baax a baax seen jëf day ànd ak seen waxtu wu ne ak seen doxin ak seen yéene ak seen i xalaat lépp aw yiw la woon lu sell la woon lu rafet la woon luñ rafetal la woon kon nag alhamdulilah loola itam dañ caa war a topp bu baax a baax ndax dëkk bi soxla na jàmm itam na kenn ku ne wut jàmm gën lépp lu waaye wut lu jàmm bu ko amee te jàmm amul du ko jëriñoo jàmm rek waaw na kenn ku ne wut jàmm kenn ku ne nag ci sa sëñ Modou Moustapha kooku daa ñëw ne ko ci jafe-jafe yooyu ma doon wax ne ko man day Mbàkke dama laa bëggoon a jàppale waaw ndax gis nañ coono yi bari na lool mu ne ko tàmbaleel ma ci sa bopp defaral ma sa bopp bu kenn ku ne defee bu maasee rek lépp gëndaloo dana defaru bu ko defee ñi ma sañ a waxal ñi ma sañ a digal man loolu laa leen digal na kenn ku ne defar boppam bu ko defee boole ca moroomam nam bëggee boppam nu ko raw mu bëggee ni moroomam
tey moytu waxi gannaaw majalisa shaqawa yii bari na lool. mi ngi ci sareet yi mi ngi ci tata yi mi ngi ci oto yeneen yi mi ngi ci sareet yi mi ngi fépp wax loo xam ne sa yoon nekku ci comme man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw lu yasmut ni ko sëñ Moustapha waxee lu yomb la téye sa gémmiñ noppi lu am solo la noppi sëñ Tuubaa daf ñu ko digal waaw noppi loo xamul dara da nga caa war a noppi wax loo xam ne wóoru la nga mën ca ak di xalaat yu ñaaw nanuy rafet njort ci suñu diggante buñ ko defee yaakaar naa ne dana am solo lool kenn ku ne di rafet njort ci sa morom waaw tañuy bañ a suul jëf itam bari na lool suul jëf waaw bañ a suul jëf ku la defal lu baax sant ko ndax ku la tooñ it nga jégal ko ndax Serigne Touba kat la muy sonn dañ koy sonal loola ma wonal liggéey bi waaye dafa ñëw ne afutu anal ahdayi turan bu ko defee ñuy lenkante ci suñ biir di yaatalante ndax dëkk lañ nekk boo xam ne itam loola kat moo taxoon Serigne Touba joxañ fii Serigne Mouhamadou Moustapha mooy ñu nekk fii ci jàmm ak salaam di dem di siyaara ji Touba waaw te ba mu koy wax kenn ku ne gis na ne may suñ borom la booba Touba ci ay dédd la nekk ak i garab ay dédd ki garab a fi ne woon ak i bukki ak i rab waaye booba mu xalaat ne lislaam ji nga xam ne moo nekk Touba la koy war a wër aar ko mooy lu mel ne Ndindi Tindoodi yi ak dëkk yi nga xam ne dañ koo wër waaw bu ko defee bu ñu fa nekkee di liggéey jàmm yàlla danañ mën a aar Touba yooyu itam danañ mën a jàll ba ca kanam bu ko defee muy jàll di wéy ba fi ñu toll wéy na ba wër àddina kon nag alhamdulilah Serigne Touba ci boppam dañ ko delloo njukkal gi mooy di rafetal kenn ku ne foo nekk bul bañ maanaam da ngay jàpp ne Serigne Touba nga ci sa wet teg ko ci sa ndeyjoor teg ko ci sa càmmoñ teg ko ci sa kanam teg ko ci sa ginnaaw ca la ngay jëf ca la ngay wax ca la ngay yéene ca la ngay xalaat jëmee ci sa bopp ak jëmee ci sa morom buñ ko defee yaakaar naa ne yëf yi dana mën a soppeeku bu ko defee mu des nag ndax sëñ Moussa wax na lépp lii nga xam ne mooy Tindoodi ak li ko wër suñu xol sedd na fi lool ndax ca njëlbéen xawoon naa gën a jafe ndax dox daje bi fi amoon waaye nag wax dëgg yàlla lii sedd na xol ñëpp lu xew ñëpp daje nekk benn bokk ndey bokk baay alhamdulilah ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax a baax kenn ku ne seetlu na ne def nañ fi ay kër yu baree bari ba def fi ay làmp ak yeneen kenn ku ne gis na yoon wii ni mu demee sant yàlla rek la sëñ Mbay Jaxate waxoon rek dañuy wax kenn ku ne moom lay wax sama bopp dafa am ku muy wax ne ko di ko soññi ne ko dawal te bul geesu boo dee geesu lee nga taxaw kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na dawal te wéy nit bu bëggee raw ci kemem xaw a dee xëy raw ci sam kem te de wettkat jafe na kuy def lu ñëpp di def dooman lu yem fa ñu yem ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe na ko kenn ku ne teg ci boppam ci kanamam def ko seetu di ci xool man day foofu laa féete waaw lu ne dégg nañ ko fi nag waaye yàlla moom xam na lu ne waaw waaye yaakaar naa ne jëf moo ëpp doole wax waaw nan bàyyi jëf ji rek muy seede waaw loolu rek moo nu ci ñor waaw na jëf ji di seede rek waaye nag li ñuy jëf ba mu am fii itam nañ ko jéem a ñoŋal ndax fi ñu toll nii rek nañ yar xale yi tali bii nga xam ne bu bees la rek ay accident ngi ci commencé am léegi bi ñu ñëw rek ñaari oto doon dàqe defe naa ne ñu topp ci man gis nañ ko bañ taxawal leen ba waxtaan ak ñoom na kenn ku ne yar ka nga war a yar fa tolloog yow mooy li ma doon wax léegi kenn ku ne boo defaree boppam rek mooy loolu mooy yar sa bopp yar sa ñoñ waaw teg leen ci siraatal mustaqim waaw di leen surveiller bu baax a baax ñangoo liggéey nangoo jaamu yàlla lii de la ñuy digle waxtu wu nekk kon alhamdulilah na ci ñëpp sax ñoo ngi leen ki sant bu baax a baax di sant ñii fi door a toxu si bu baax it waaw fekk si fi ñi fi dëkkoon ndax gis nañ ne ñii fi mujj ñëw de xaw naa wuute tuuti ndax ñu ngi nekk benn di jàng alxuraan di def lu baax di nekk ci tënku ci siraatal mustaqim
bu baax a baax nangoo liggéey waaw lépp lu ñu fi def itam te jëmee ko ci dëkk bi ñooy ñëw defar ko delluwaat loolu itam noo ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax ñoo ngi leen ciy sant taxawuñ nañu bu baax a baax maanaam mel na ne delloo nañu battu yi ca ndaala alhamdulilah loolu it lu jafe la danaa ko wax fii ndax ñoo ko def maa ko wax kon alhamdulilahi rabbil alamin li ci des nag moo di ñu leen xamal ne fii ñoo ngi fi yaakaar ji war a ñëw yi fi borom taxoon borom Sëriñ Tuubaa yebal ko fi yaakaar jooju ñoo ngi koy yaakaar ndax xalal nañu fii ak Baxdaad gën nañ ko yaatal xàll bi defar nañ ko xàllalu nañu itam diggante Baala ak Taliba nga xam ne yaakaar nañ ne fii dana mas a nekk plaque tournante maanaam carrefour boo xam ne yaakaar naa ne njëriñal ñëpp lay doon incha allah loolu daal am na lu ñu fi waxoon duma ca dellu kenn ku ne yaakaar naa ne boo xalaatee sam xel nga ca te yaakaar naa ne maa nga ca loola waaw kon nag alhamdulilah ñi ma ci dimbali ci xalaat ci yéene ci yaakaar maa ngi leen di sant bu baax addina nag Sëriñ Tuubaa nee na lu yàlla amul yonent bi amu ko yàlla amu ko bëggu ko mooy ku ñëpp ànd ci say mbir kuñ ko def sax war ngaa tiit ndax man bu ma xëyee ba jant soo te aw ma jafe-jafe damay tiit waaw ndax loolu moo lay soññi jafe-jafe yi moo lay soññi man ci lay dund moo lay soññi bu baax Sëriñ Tuubaa sun yaakaar loola la amee lii mu am waaw Tuubaa gi góob ma ne dana ñoqali ba agsi fi jaaxlee ko taxoon na ñoqali ak gëm yàlla ak wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala ñoqali ba Tuubaa mu sanc ko ngir lislaam ba tey lépp fekk ko fi tey kon alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi leen di sant bu baax ci lii rafet na lool ni ngeen dajaloo ñëw ànd yéen ñëpp kon ñoo ngi leen di gën a soññi jumaa ji itam ñu koy gën a fonk ndax néegu suñu borom la waaw du suñu yëfi suñu borom tabaraka wa taala wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada kon nag li ci des mooy gën a yar xale yi bu baax rek ndax ay accident am ngi tàmbalee am ci yoon wi nañ ko bàyyi xel bu baax kenn ku ne koo mën a wax tam déggal la nga mën koo wax lu baax soññi ko na nga ko def ndax ki xamul moom xamul wax dëgg yàlla waaye nag xam mi ngi tàmbalee ci ginnaaw ba nu suñu borom joxe xel nañ jàngal xale yi bu baax a baax xam-xam ci la bokk waaw ndax boo xamul dool mën a ràññale boo xamee nag ci ngay mën a ràññale nañ jàngal ñëpp te njàng mi ànd ak kub yar waaw ñu ànd boole ko ak kub yar lu am solo la kon alhamdulilah yal na yàlla defal réewum jàmm yal na yàlla defal jàmm ndax njàqare yi xaw naa bari lool fi toll waaw waaye bu ci kenn ku ne jàppee rek indi sa jàmm rek jàmm yooyu bu dajaloo rek nekk jàmmi réew mi kon yal na yàlla defal jàmm ci suñu réew mi te yàlla def ñu yàgg fee daje képp ku fi indi woon jàngoro yal na ko yàlla saafara yal na yàlla barkeel njaboot gi di jaay Seydul Wujud ñu ngi sant ñëpp te it li ñu leen di wax dëkk bi itam li ñu fi daan tere la ñu fiy tere bu baax a baax a baax a baax tey lañ ko gën a mën a saytu ndax jël nañu ay matuwaay yu bari yoo xam ne képp koo xam ne jox nañ la fi te nga doxale noo xam ne bokkul ak ne sëriñ bi bëgg bu soobee yàlla loolu duñ ko ca bàyyi waaw ndax jël nañ ay matuwaay ci wàllu googu kon nag kenn ku ne na jéem a jubal waaw nañ nekk ci jub sax ci jub ndax jub rek moo gën a noppale ak nangu dogalu yàlla waaw liggéey jaamu yàlla na ko sëñ Tuubaa wax woon kon ñu ngi loola des na ko gën a leeral ngir ñu def siyaare sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo fi indi tali bi moo ma jàppale ndax lu jafe woon la sàkku nañ ko ay yoon mu naax saay moom nag bi mu ñëwee taxawul waaw muy làmp yi ak goudron bi bu ko defee danañ fas yéene incha allahu àndante danañ ko woote bu xumb waaw ñu ànd dem siyaare ji ko incha allah te bu ñuy dem dañuy doxe fii la ñuy doxe ba Touba bu soobee yàlla sant ñëpp di gërëm ñëpp dafa am nag ñoo xam ne ñoo doon tari ci naafila gi muy ay xale yu jàmbare waaw ñu bëgg leen a jox nag ay kaamil daara ji di leen jox ay kaamil kon alhamdulilah ñu jéem a taxaw ci lool waaw sëñ Bouba Ndiaye kon moom ñu jox la alquraanul karim fi kitaabin maknuun laa yamassuhu illa al-mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin. Sëñ Bouba Ndiaye
moo ko taxawoon daaw yàlla doon ñu doole ak ñeen ñaar macha allah. waaw kay kan sëñ Moustapha Diop kon baax na alxuraan karima ngoo ku ci sëñ tegu Moustapha Diop daare Seexuna Diop. waaw sëñ Fallou Jaxate bismillah alxuraan ngoo jërëjëf Sëriñ Fallou Jaxate daare Seexuna Diop. waaw jërëjëf lii moom macha allah. lu am solo la ci liñ doon wax ndax Serigne Touba waxal nañu ko boppam kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunia wa oxra min al karbi loolu doy na yaakaar kon ku sukkandiku ci loolu alxuraan mooy lépp a ngi ci te léegi découverte scientifique yëpp li nga xam ne dañ koy gëstu te gëstu bi sori na te xeeñ na lu ci ne bu ñëwee rek day gën a dëggal alxuraanu karim gëstu yi am ci jamono yëpp day gën a dëggal alxuraan te waxtu woowa sore na ak waxtu wi lool biñ demee ba ay machine di xalaat di ko gëstu mu xereñ lool ku gis ko portable rek xam ne xereñ am na waaye science boobu tey waxtu wu ne mooy gën a dëggal li nekk ci alxuraan te xamuñu ko woon muy ay mbóot yoo xam ne xamuñu ko woon kon alhamdulilahi rabbil alamin nañ ko gën a fonk bu baax dañ ko jàngal lépp ngi ci mooy lépp Serigne Touba waaw kon alhamdulilahi rabbil alamin nañ ko fonk bu baax a baax a baax a baax mën naa jiitu ci dënn yi bala ñoo def lenn alxuraan daa war a jiitu ci dënn yi kon alhamdulilah ñu ngi sant ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay ay gone yu ndaw lañ gis nga ko ñoo doon naafila wax dëgg yàlla te am na dëkk yoo xam ne ci réew mi boo fa bëggoon a génnee mag mu mën a naafila sax du mën a nekk waxuma laak nag ay xale yoo xam ne ñoo koy def fii kon ñoo ngi leen di sant ngeen gën koy jëmee kanam yëf yaa ngi noonu jàngale